Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV nuyu nañu leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay di ziar kilifa diine yi nuyoo boobu la ñu koy teg suñu loxo sëriñ suñu loxo maam muy sëriñ Baye Assane Seck moo ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér waaye di ziar bu baax ki nga xam ne mooy chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Niane Seck di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba ñu leen di wax dal leen ak jàmm si suñu plateau ndax tey dañ cee dalal ki nga xam ne mooy Mouhamed Madiou Cissé tey ñu fas yéenee waxtaanee lat ci ONG bi nga xam ne moom nañuy woowee CRSD su ko defee dinañu wax lat tur boobu lan lay signifier ak rôle bi nga xam ne moom nañuy doxal fii ci suñu réew kon dañuy bàyyi rek Mouhamed su ko defee mu nuyoog yéen dugg rek ci suñu question bu njëkk. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiya sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. soxna mami wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi lay fay nuyoo di nuyoo rek comme ni nga ko nuyoo alxalifa sunu maam Baye Serigne Xasan ñaanal ko yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wér ak kattan xel mu dal gunge ko noonu it la ni nuyoo képp kuy kilifa diine nekk fii si Thiénaba wala ak li ko wër noonu it la ni nuyoo képp ku bokk ci autorité état bi teg ko ci loxo monsieur le maire ak ñi mu ko bokkal yépp di nuyu ñi nga xamante ni ñooy jàkkaarloo ak ñun fii ci Thiénaba TV ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara soxna mami comme question bi nga laaj muy CRSD benn organisation la non gouvernementale muy ay kilifa diine wala kër diine yépp ñoo ko bokk muy une organisation non gouvernementale boo xamante ni dafay regrouper toutes les familles religieuses du Sénégal ainsi que les associations islamiques et même l'église catholique muy organisation boo xamante ni ñoo ngi ko sos 2014 nga xamante ni kër diine yëpp kenn ku ne am nga fa représentant nga xamante ni dañoo jug pour liggéeyal askan wi ñu boole suñuy xam-xam boole suñuy doole di liggéeyal askan wi waaye nag jaarale ko ci diggante yaay ak doom la ko commencé ci ëmb ba la ko commencé ci am doom waaye la ko commencé it ci yar xale bi ba keroog muy doon magum jëmm CRSD boole kër diine yëpp kër diine goo dem Touba Tivaouane Niassène Layène ba Thiénaba gii ma bokk kër diine yëpp daal boo dem am na fa koo xamante ni moo ko fa représenté association islamique it am nañ fa ay représentants même église am na fa représentant li waral CRSD nag dëgg rôle am nga xamante ni soxna mami mooy ni ma la ko waxee rek mooy jàppale askan wi jàppale ko ci wàllu wér-gi-yaram ci wàllu am doom ak ëmb ak yooyu ci wàllu santé mais ak wàllu développement ndax boo bëggee développer àdduna il faut nga am qualité nit koo xamante ni moom ngay liggéey ndax yàlla sax dana wala xadd karam na bani adam te boo xoolee nit bu ko yàlla bind ñaar rekk a tax ibadullahi mu jaamu ko ibadatullahi mooy mu jaamu yàlla ak it mu occuper suuf si occupation boo xamante ni dina doon occupation boo xamante ni du yàq ndax boo jàngee alxuraan da ngay fekk yàlla doon wax naan malaaka yi dinaa bind ñu may wuutu ci kaw suuf la ko malaaka yi waxoon mooy da ngay bind ñoo xamante ni dañuy yàq da ngay bind ñoo xamante ni dañuy tuur deret kon malaaka yi ñoom lanu yaakaaroon mooy yàlla du fi indi kuy defar àdduna kon suñu rôle dëgg ginnaaw bi jaamu yàlla weesoo mooy fexe ba occuper àdduna bi mais occuper ko nan ak kan moo koy occuper CRSD jug na commencé ko def na ay argumentaire benn defoon nañ boo xamante ne ci tansimu nas la muy organisation des naissances muy moytu nef ak argumentaire boo xamante ni ñoo ngi koy tudde la santé des ados mooy wér-gu-yaramu ndaw ñi loolu daal mooy liggéeyu CRSD mbooloo mu boolewoo ànd jóge nag ci kër diine yi kër diine gu nekk nag fa nga dem ka fa nekk xalifa moo la fa teg du yow yaay dem rek yóbbu sa bopp
kon la ma la bëgg wax mooy CRD association la boo xamante ni xalifa yëpp ko reconnaître ndax ku fa nekk rek xalifa moo la fa yóbbu loolu daal mooy liggéeyu CRD Soxna Mamy. jërëjëf Mouhamed Madiou Cissé ci leeral ak signification bi nga xamee leeral nga ko ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan te umpale woon nañu ONG bi nga xam ne mooy ONG CRSD ak rôle bi nga xam ne moom lay joué lat fii ci réew mi nga xam ne ci nañu nekk waaye damaa dégg nga sa laal ñaari point yu am solo muy ñaari argumentaire yoo xamee jàll na yoo xam ne dañu ko cee jàngale muy naka nañuy def ba moytu neef ak ndaw ñeeg yooyu noonu waaye for nañu ni dañuy amalaat beneen boo xamee dañuy wax la ci wàllu religieux mi argumentaire religieux est-ce que mën nañu xam lan moo sabab loolu ak loolu ñan ngeen ko jagleel. question bu am solo mooy CRD bi mu demee ba gis ni ginnaaw bi mu defee argumentaire am bu njëkk nga xamante ni ki ko bindoon mooy El Hadji Moustapha Guèye yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ak imam Taqiyu Kan bu Kaolack ñu continuer di liggéey si loolu nag mooy li jëm si wàllu moytu nefak pour wér gi yaramu doom ndax boo jàngee si alxuraan yàlla dafa doon wax naan na ngeen nàmpal seen doom yi xaw lay ni kaami lay ni ñaari at mu ni jigéen bu bëggee nàmpala mat dafay nàmpal doom ñaari at kon ñu ni diggante ëmb ak ëmbaat war na au minimum 2 ans yoo xamante ne war na ko mat ñu ni booba nag tan si mu na fi muy dagane nekkul si ku amul jëkkër déedéet ki nekk si buumu sëy tey neef kooko tax mu jug ki amul nag jëkkër moom dañ ko demal nga toog nga fegu mooy abstinence kooku loolu la bi boobu jàllee ñu dem ba gis ni xale boobu nga doon wax naan buñ ko nefee day néew doole day néew kattan xale boobu léegi juddu na mais Soxna Mamy àdduna ñun ñëpp a xam ni crise am na jikko yi yàqu na nit ñi wératunu dof gaa ngi bari agression yaa ngi bari violence bi kenn waxaale wu ko CRD nag il est temps ñu jéem a xool lan mooy cause bi benn bu ñu xoolee lan mooy cause ba pare ñu jéem a indi nag lan mooy conséquence bi mais fan basé ko nag sur le Coran ndax yonente moo waxoon ne taraktu fiikum amrayni imma tamassaktum lan tadilu kitaaballah wa sunnati yonent moo ni woon boo leen bañee réer te yàqu alquran ak sunna moo fi nekk ñu nag argumentaire boobu ñuy génne pour xool lan moo waral violence bi am coow li am wér-gu-yaram gi amul nit ñaa ngi diggante yi ak yooyu yëpp amatul lan moo ko waral ba pare ñu ni nag nanu xool lan moo koy faj ñu ne mënuñoo xool li koy faj lu dul dellu si alquran bu dee jullit la bu dee ku dul jullit mu dellu si biiblam mais kon argumentaire bi dañ ko tirer base bi mooy le Coran ou bien la Bible ñu gis ni nit Soxna Mamy islam dafay topp nit si côté yëpp si wàllu yaramam xam nga nit dafa war a wér da nga war a lekk lu baax pour sa yaram dëgër nit ñett a ko seq Soxna Mamy mooy loo ar ruux an nafs wal jism muy yaram bi da nga ko war a defar ba pare yaram bi dafa war a baax ba ku la seen xam ni yow mii yooyoo xiibanoo loolu dafa jaadu benn mooy sa bakken sa ruu nga fexe ba defar sa bopp ba doo am comportement bu bon doo am jikko ban ndax yonent moo waxoon ni boo istu li utammima makaarimal axlaaq dan ma indi fii pour ma defar jikko yu boni kon bu ñu demee ba gis ni jikko yi yàqu na kon il est temps ñu taxaw ndax nag yow xam nga ni yow yonent juumul la mu waxoon am na te islam moo ko waxoon ne ko mission bi ñu la joxoon matal nga ko waaye léegi nu islam di waxee yonent bi ni ko mission bi ñu la joxoon matal nga ko yonent taxaw ni lu ma waroon def naa ko julli di seedeel koko ni ko ballaxta ya rasulallah matal nga ñu demaat ba mujj danoo dellu ginnaaw kon il est temps ñu xool fan la du si yonent bi du si religion bi mais si ñu ne kon pour régler loolu nuy def ñu non il faut que ñu delluwaat si alxuraan ñett yooyu nag la CRD jug ni jot na mu def argumentaire religieux boo xamante ni da koy jëmale ndaw ñi ngir ñett ya ma la waxoon muy yaramam mu baax ruuxam mu am jikko yu baax mu moom kooku ak muy al gis ak xelam mu defar xelam ba yu si bari dina ko moytu kon argumentaire bi li ko tax a jug loolu la ñan lañ ko destiné nag si ñan la jëm mooy ndaw ñi xale ya ko moom xale yi ñoo moom yóbbal bi ndax nag waa ji dafa wax ne dis-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quel peuple tu as
tu auras je te dirai quel peuple tu auras wax ma ndaw bi nga am tey si jikkoog melokaan ak taxawaayam ak wér-gi-yaramam ndax soxna ma maam yi réew day soxla xeex day soxla armée kon war nanoo defar physiquement nit ki ba mu taxaw ba ëllëg bu ko réewam soxla mu mën a dem armée CRD nag jug pour loolu nit day soxla ay savant ñu koy xalaatal muy xel CRD jug pour sàmm loolu waaye nit réew day soxla ay référence ñu seen jikko baax CRD kon CRD looloo ko tax a jug mu destineel ko ndaw ñi ndax mag ñi jàll nañu ndaw ñee jëm ëllëg kon argumentaire bii di dalilu diini fii taasisi siqatil muraqiqin wa shabab moom ñoo ngi ko jagleel képp koo xamante ni ndaw nga waaye nag du ndaw ñi rek yow yaay yow baay yow mi am doom te war a waajal sa doom jëlal argumentaire bi gunge sa doom ëllëg nga am doom ju baax soxna man. jërëjëf Mouhamed Madiou Cissé ci contribution bu am solo boobu nga xamee def nga ko ci gën ñoo xamal rek signification argumentaire religieux lan moo ko sabab ak ci ñan ñoo tax rek ñu daal di koy xaatim ngir ñu mën cee jariñu comme ni nga koy waxee rek ndaw ñi ñoo tax la macha allah ñu daal di koy xaatim pour ñu mën cee defar seen ëllëg seen muy seen avenir ndax comme ni ñu koy waxee saa su ne rek nit ki tànk xamul li nga xam ne moom moo ko war du def saa su ne wareefam doon lu am solo macha allah waaye ci argumentaire religieux boobu dañ cee bind lat ay thèmes yu am solo yoo xam ne traité nañu ko ci ba tax bu ñu ko jàngee wala ñu jëfee comme nañu ko jàngalee rek incha allah ndaw mi nga xam ne jàpp nañu ne teguwul ci yoon moom dina tegu ci yoon ba ëllëgam mën a rafet waaye ëllëgam mën a mel comme ni ñu ko bëggee rek ci diine ndax it bu ñu ne argumentaire religieux nekk loo xam ne dafa génn suñu diine ndax it wàllu alxuraan nañu fi wax bu dee ki nga xam ne mooy chrétien bi ci bible am nañu génnee message yooyu jëmale ko ci ndaw mi nga xam ne moo ko war a jàng ngir mën koo doxee kon ci thème yooyu rek nañu lay laaj rek bi ci jiitu ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy crise de valeur maanaam jikko yi nga xam ne moo soppeeku ndax it yenent bi macha allah bi ko yàlla di tagg da koo tagg la ci jikko kon yàq ne ni bu jamono doxee lat ba am ay crise de valeur ñu gis ni ndaw ñi dañoo soppeeku loolu ci ay jikko kon day jot lat ñu taxaw ci mën cee waxtaan kon Mouhamed thème bi nga xam ne moom moo jiitu ñu bëgg waxtaanee ak yow mooy crise des valeurs. xam naa question boobu sax daanaka mooy tënk argumentaire bépp ndax li si topp lépp day dugg si al axlaax muy jikko muy comportement parce que nag CRD dem na ba gis ni te loolu du moom rek moo ko gis xëy na moom jug na teg ay jéego waaye du moom rek moo ko gis muy crise de valeur am na mooy dem nañ ba ñun ñëpp a xam ni ñuy dundee na bàyyi ya doon dundee ko gën kon am na la yonent waxoon ni xayrul xuruuni arni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum yonent bi nee na sallallahu sallam jamono boo gis bi ma gën a jige mooy gën a baax kon jamono bu gën a sori yonent bi gën a bon waaye du tee nag lu jamono yàqu-yàqu ñu xam ne ay jullit lañu ñu xam ni am nanu lu nu gëm am nanu kon war a roy muy yonent bi sallallahu sallam ñu dem ba gis ni jikko yi amatul te jikko nag lu baax la na wax nga ko yàlla bi muy tagg yonent bi da koo tagg si jikko sallallahu alayhi wa sallam yonent bi taxaw ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi mu ni yàlla moo ma éduqué éducation bi ma am man yonent bi muy éducation boo xamante ni amul benn fay mu ni yàllaa ma yaral boppam kon comme yàllaa yar yonent bi kon obligation lay doon si ku mu doon ñu jéem laa yar CRD taxaw nag gis ni jikko yi am na te wa'sinu tarbiyat al awlad bi diini wa taalim wal irshad la waykat waxoon yaral sa njaboot ñu ni noo koy yare mu ni bi diini yar ko si mu am ngëm-ngëm soxna ma mi ku amul ngëm-ngëm day neex a yàq jikkoom nit dafay am ngëm-ngëm bi diini ak ngëm-ngëm bu mu doon gëmal dara jeex na ku amul wéraay day yeex ba max bi diini wa taalim nga jàngal ko nit bu jàngul dof lay doon hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun alquran nee na ndax ki xam dina yem ak ko xamul tontu ba mooy déedéet istifhamul inkaari la CRD ni non kon léegi crise de valeur bi nanu xool bi taalim ak jàngale wala irshad ak jubbanti mooy orientation nit dina juddoo fu baax nit dina juddoo fu baax am diine ndax yonent bi nee na kullu mawludin yuladu ala fitra soxna ma mi ku judd ku ne da ngaa judd si ngëm yàlla loola waral liir buy judd ba bàyyi njëkk a génn day sujjootal yàlla kon imaan la génnaale ki judd rek sujjootal yàlla nungu na
kon bu doxee tuuti am lu ko soppi lan la te liir bu juddee su jot kullu mawlud yuladu ala al fitr léegi nag nit dina juddu si loolu am ngëm-ngëm nga jàngal ko mu am xam-xam mais bu fekkee jub orienté woo ko mu xam ni fii la war a nekk kan mooy repère am kan mooy référence am mooy kan fan la bokk ëllëg lan la ban masuliya muy ban responsabilité moo koy xaar kon kooku bu mu màggee lu muy doon dafay doon benn koo xamante ni du ma ni dina amal réewam njariñ mais du amal sax réewam ba boppam njariñ kon crise de valeur bi si gën a yées mooy da yàqal nit ki boppam waaw da yàqal nit ki boppam mën naa dugg si lu ko rey mën naa dugg si kaso mën naa def nangam mën naa def nangam du yàqal boppam yam si mais day yàqal ay parents ndax ku jur doom ko ne da ngaa bëgg mu baax jigéen sax buy sëy lu muy wax danaan ko muñal bu xale yi màggee coono bi jeex kon jigéen bi muy sëy sax doom ju am valeur a tax muy jóg mooy doom joo xamante ni askanam duñ ko xeeb mais bu amee bu jikko yi baaxul askanam sax daf koy yàq am na benn kii arab buy wax ni nit dina yëkkati am na askanu kenn xamul kenn dafay juddoo baax rek siiwal askan wi waaye am na askan woo xamante ni day baax nit juddoo fa yàq boppam yàq askan wa seeret dee taxaw ni crise de valeur am na mami dan ni fala taxjabanna min haalikin kayfa hawa waaye fajaban min salimin kayfa naja jamono bii pour jikko yàqu yi ñu ni waykat arab ba nee na bu mu la jaaxal ngay poser question fan la nit ñi jaar ba yàqu ñu ni lan moo tax mu ni fi ni yàqoo daa bari li yàqe daa bari àndandoo day yàqi comportement yi yàqu na réseaux sociaux yëpp ñu ni kon fi ni yàqoo daa bari li nekk kaa bu raar te wërta woon a raar mooy nga seen ndaw lu baax nga seen ndaw lu jub xam bu ñu àggee ba seen ndaw lu jub nekk kaa bu raar kon inversé nañu affaire yi kon crise de valeur am na jikko yi yàqu na soxna Mamy dañoo àgg si dund ni la olof yi doon wax naan njaboot gi njabootu kanaara la te alxuraan waxul loolu dañu qu anfusakum wa ahlikum alxuraan dani li ma leen digal mooy xam nga ñu ni ko nu ñuy def mu ni fegal leen seen bopp si sawara te ngeen fegal ko seenu njaboot qu anfusakum wa ahlikum naara ñun ñu dem bay dund ni njaboot gi njabootu kanaara la déedéet du njabootu kanaara séeréer de nee na déedéet du njabootu kanaara xale bi juddu xamul fi mbokk xamul mooy kan xamul ni war a def xamul déedéet yow waajur yaa koy jubbanti Serigne Matar Seck yaakaar naa su ma jumul si moom laa déggoo doon xisa bu gàtt ma delloo la micro mooy nee na dafa am benn xale bu jigéen dafa rafetoon jekk lool moo dax si dëkk bi góor ñëpp ko bëgg waaye ku ñëw bëgg ko takk rek da ngay bañ ndax bët ba daa tuuru ba am un jour mu laaj yaayam ni ko lan moo tax sama bët yàqu yaayam ni ko xam nga tax dangaa naqari woon deret dangaa weexoon di jooy sa ràbbu bi ngay jooy sa ràbbu gi man nungu ràbbu gi nga continuer di jooy ñun ma naa la ko jox ma jox la ko sa bët tuuru mu ne ko yaay boo yëgoon nungu ràbbu gi jooy ya jeex na bu yàgg ma noppi dese sama bët mu ni doom lu mu ko jaral pour nga bon na la ko jaral yow pour mu baax bàyyi laa ji taala siise yàlla na ko yàlla yërëm ni boo amee doom na nga ko yar boo ko yarul bu guddee fan jamono moo koy yar bu gàttee fan bàmmeel moo koy yar bàyyi taala ni yarub jamono góor da koy daw yarub bàmmeel jullit daf koy daw jamono buy yar du yërëm da ngay dajeek benn gendarme mu lay doota sañ a fay kon jamono buy yar du yërëm bàmmeel buy yar doo yëg góor gi ni yar rek kon crise de valeur yi am jikko yàqu na sa soxna Mamy léegi dëgg raar ba tey ku lay woot téléphone sax yaa ngi naan est-ce que du ma enregistré kon am nañ crise de valeur mag yërëmatul xale crise de valeur la xale respectétul mag crise de valeur la coow laa ngi si biir kër yi mbedd mi crise de valeur yooyu am nag jikko yàqu ba léegi ñuy seen ak mon kase imaginer jigéen bu ñemee taxaw si diggu mbedd di jaay boppam te amul si kersa te boo ko laajee daal la am na carte kon quel pays nous sommes ban dëkk la nekk kon yooyu nag crise de valeur yooyu nag lañu jug pour dindi ko nag pour soppi wan ndaw ñi ni lii du seen rôle ku nar a jiitam réew ëllëg ku nar a jiite dëkk ëllëg ku nar a doon ëllëg nangam am na jikko yooyu yor ba du la yóbbu si lenn kon al axlaaq jikko yooyu yàlla tagge woon yonent bi te yonent bi noonu boo estu li utammima makaarimal axlaaq
loolu la CRD jël pour crise des valeurs xam ni causes yi nag bari na mooy àndandoo yi dis-moi qui est ton ami je dirai qui es-tu koy àndal bàyyi laa taala ni ànd bu yàgg ñaari gor wala ñaari saay-saay ànd bu yàgg bàyyi taala si sa nee na ñaari gor wala ñaari saay-saay waaye gor ak saay-saay duñu yàgg wala boobu mu soppi la kon àndandoo soxna Mamy ndox mi nga tàng si robinet bi tàngul waaye boo ko tegee si xale bu yàggee rek dafay daal di day bax kon àndandoo day yàq kon waajur yi jugal ki sa doom di àndal mooy kan xool ko boo ko bu la doyul effacé ko écarté ko xoolal réseaux sociaux yi léegi yooyu yëpp nag mooy crise de valeur jikko yi yàqu na loolu la CRD jug na pour xeex ko soxna Mamy. dafa Mouhamed Madiou Cissé ci leeral bi nga ñu leeral ci crise des valeurs comme ni nga ko waxee rek jikko yi xaw a yàqu loolu moo waralat waa CRSD jug ngir mën a jéem lu ñu mën rek ba ndaw ñi mën a am éducation bu baax waaye fi nga daanele rek xam naa transhumance lay doon rek ci ma laaj la ñi nga xam ne la te ñoo di waajur yi ndax it mu doon thème bu am solo muy communication entre parents et ses enfants maanaam waxtaan boo xamee dafa war a am ci diggante waajur ak doomam ndax jàpp naa ni man ci sama xalaat ni cause la li waral la crise des valeurs maanaam soppite jikko ji ci jamono ji ñu toll kon da nga ñuy traiter rek thème boobu muy communication entre parents et ses enfants maanaam waxtaan ci diggante waajur ak i doomam. bu am solo te it muy lu daan am bu njëkk te amatul muy communication bi war a am waxtaan. diggante yaay ak doom wala diggante baay ak doom soxna Mamy bu njëkk da nga daan toog sa maam di la léebal léeb yëpp doon ay jàngat mais léegi amatul bu njëkk daawoo ñeme def dara sa tàggoowoo boobu communication moo amoon añ bi sax bi nu taajee si digg ëtt bi di ko añ communication la woon soxna Mamy yenn saa yi nga toog jigéen toog ñun ko jigéen du toogee nii yaa ngi ni la koy jàngale jigéen du toogee nii nga commencé nag xam ni kon am na nu ma war a toogee yaa ngi si biir kër gi nga toog ñun la bankal say tànk jigéen du toogee nii nga toog si bool bi yaatal say tànk ñun ne lii jikkoy ku siis la bankal say tànk am na ko xaj foofu yaa ngi yooyu yëpp ay jàngale la bu ko xale bi màggalee du soxor day xam ni dafa war a bokk benn yenn saa yi xale yi lekk ba dugal loxoom si digg ndab li ñu ne ko xale du dugal loxoom si digg ndab ñoo lay wan ne la lu mu doon am nga fa war a yam comprendre nga ñuy añ ba mu yàgg mu des tuuti yàgg bu ñuy añ dañuy jekki-jekki di boo xal nit ñi ceeb bi mooy partage dafa war a am loolu xale bi di mamagale dem ba mu yàgg bu ceeb bi desee tuuti mag ñu jug bàyyi xale yi ñoo ngi jàngal mag ñi ni ñii yéena leen war a dimbali xale bet xamee ni kii am na lu mu doon si man ndax xiif la biir la lekk la yërmande day taxaw lan moo tax mu lekk ba mu yàgg mu jug te suurul man la bàyyee la waaw xoolal sa kanam waaw ngay lekk ñun la xoolal sa kanam ñoo ngi lay bañ sax nga xool ki nga dendal ni muy lekkee ñun la kuy lekk day xool si kanamam nga am kersa communication boobu amatul léegi Mamy kër goo dem léegi na ma yàlla baal daanaka mooy loolu surtout reer amatul bu njëkk Mamy parent bi kër gi yëpp benn kilifa lay am xam nga nu muy def day jël lalam teg si digg kër gi di xool yenn saa yi mag Mamy ñoo ngi si kër gi daan kaf akaree mu toog seen ni démb ak tey waxuma ak Mamy mu xam ne y a quelque chose dans la famille nu muy def damay woo ni ma loo seq ak Mamy lu xew kon loolu amatul léegi lu ko waral mooy communication yaay daan toog naan doom du nii waroo defi lii jommal lii rusal lii diw mooy sa nawle waaw lii askan wi yow rek yaa ko si ma sa def xool ni mu lay ñaaxee askan wi yow rek yaa fi ma sa def lii askan wi nga bokk nangam la sa baay nangam la sa maam nangam la yenn saay sax buy maye kenn ñëw mu jël xaalis jox doom ñi ne ko demal may diw ñu ngi koy jàngal tabe communication la woon mais amatul loolu nag la CRD gis ni bu nu bëggee dem il faut que ñuy toog di waxtaan wa amruhum shura baynahum seeni biir di la ko waxtaan ak seeni doom kon waxtaan am na qu anfusakum yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara loolu lépp nag mooy communication bi war a am
diggante yaay ak baay amatul lan moo ko waral li ko waral mooy yaay talatul doom baay talatul doom talatul baay lan moo ko waral mooy kenn ku ne am nga tey occupation li si ëpp mooy appareil yi portable yi di nga seen ko xam dina toog weer du waxtaan ak doomam te bu njëkk doom day xam lu bari xam ki mu doon lan moo ko may mooy communication entre parents ak entre yaay ak doom te soxna mami yaay buy waxtaan ak doom dina yokk doom jom baay buy waxtaan ak doom dina yokk doom jom li bàyyi taal doon wax naan doom def ko nawle da wax naan pour yar sa doom dëgg def ko nawle boo ko defee nawle bu demee ba yëg ni man sama baayee sama nawle sama yaayee sama nawle comportement bu mu am mooy bu comportement bi yaayam di am ndax al ummu hiyal madrasatul ula école bi njëkk mooy yaay dañ wax naan doom ja ndey ja te dama koy fa faral di wax ne jigéen surtout yaay yi ngeen baal ma dama naan yéen moom jamono teg na leen tuuma liggéeyu ndey añub doom du diine de mais kenn dootu ko fi dindi waaw liggéeyu ndey añub doom du diine waaye kenn du ko fi dindi kon communication boobu waxtaanatun seer deni ankay léegi jot na parents yi nag wàññi boo liggéeyee ba wàcci jëlal donte 1 heure de temps la nga nekk ak say doom te góor gu baax bayal xaaji taala dafay wax ne boo bëggee yar xale da ngay fexe mu bëgg la bu dee mag la fexeel mu rus la dégg nga wax mi baytaal si nee na boo bëggee yar xale fexeel mu bëgg la boo bëggee yar mag fexeel mu rus la mu ni ku la bëgg ak ku la rus loo soxla si moom mu yomb léegi xale yi amatuñu affection si yaay da ngay sa doom da lay jub nga bu mboq demal fawi mais ku muy fawal si biti léegi bu fawee si biti indi jikko dugal ko si biir kër gi bu la jiyee nga ko àndul bu mboq ko waaw demal jëli si tablette nga joué te joué boobu muy joué si tablette nga waxtaan ak moom ñaari baat mu jàpp ko ba faw imagine jigéen ju toog sonn si këram jàkkaarloog doomam ni ko sonn naa si fii de waaye su may muñ yaa tax damaa gëm ni ëllëg boo amee dig ma tabaxal kër damaa gëm ni ëllëg coono bi balaa teggee ko da ngaa màgg gëm naa ne du teggee ko léegi xale nga waaye dinaa ko xaar ma yooyu waxtaan xool loolu nga jàkkaarloo sa doom mu xam ni yaayam sonn na yaay ji ni ko metti na waaye bul ma rusulu su may sonn yaa tax muñ naa ko ngir yow xoolal sama néeg bi day seen amul problème boo màggee mu jeex yaa ngi loolu doom ji su ko yóbbaalee jom rek lay am communication boobu la CRSD ni il est temps ñu indiwaat ko dans la société sénégalaise. Mouhamed ci message bu am solo boobu nga xam ne lancé nga ko ci thème bi nga xam ne moom nañu la laaj muy waxtaan boo xam ne dafa war a am ci diggante waajur ak doomam ngir lat éducation bi mën a ñoŋ mën a baax ndax it bu fekkee ne ki war a yar moom talu lu dul yor téléphone am nekk ci yeneen kooku yàpp naa ni du mën a yar ki nga xam ne moo di doomam bi nga xam ne moom la ko yàlla dénk ndax it waajur moom la yàlla sas ngir mu mën a war yar ki nga xam ne moom mooy njaboot gi nga xam ne moom la yor waaye du ay téléphone ndax ki nga xam ne moo war a yar bu fekkee dafa jër yar boobu la remplacer ko jox ko mbedd mi ndax bu fekkee dangaa war a waxtaan ak sa doom ne ko demal ca mbedd ma foofu damaa war a nelaw wala damaa war a dugg ci groupe WhatsApp beeg yi ñu men wala damay sitaan sama série bi jàpp naa ne bu demee ca mbedd ma li bépp jikko boo xam ne rek jëlee na ko fa bu ñëwee rek da nga koy jéem a accepter loolu nag moo may yóbbu ma mën a laa laaj ci thème bu am solo bi nga xam ne mooy wax ci wàllu ndaw ñi nga xam ne dañuy tox wala ñuy naan wala ñuy jël yenn ci yoo xamee rek daf leen di tàggalikoo ak seen sago ba mu mën a indi yeneen ak yeneen yooyu sax muy indi yeneen yoo xamee macha allah damay posé wàlle question boobu nga mën koo tojaale muy thème bu am solo muy ci wàllum ñi nga xam ne dañuy ñàkk li nga xam ne dootuñu nekk ak seen xel dañuy tàggalikoo ak seen sago te jàpp naa ni nag thème bi nga xam ne moom laa la laaj muy ci wàllum ndaw ñi nga xam ne dañuy utiliser ay produits yoo xam ne mooy tax lat ñu tàggalikoo ak seen sago lu ci mel ni ay cigarette wala yu ci mel ni drogue beeg sàngara beeg ak yu ci topp yëpp ba mu mën leen a yóbbee ñu tàggoo seen sago ko ñaari thèmes yooyu laa bëgg nga tojal ma ko oustaz Mouhamed Madiou Cissé. waaw soxna ma mi xam naa bu doon wax thème d'actualité mel na ni boobu thème d'actualité la loolu nag la CRSD yëg mooy li ndaw ñi di utiliser li ko waral nag mooy souvent ndaw ñi amuñu wéttal
amuñu repère ñàkk wéttal bi mooy toogatunoog yaay toogatunoog bàyyi toogatunoog mag ñooy demal seen bopp léegi nag boo génnee il faut nga am ko àndal nit du ànd yow rek moo tax souvent sa doom da nga koy teel a xamal ñi mu bokkal ñi mu war a àndal léegi ànd yooyu nag mooy yóbbu nit fi mu nit xëyut xëy rek tux da ngay ànd ak kuy tux mu lay may ngay ñam yenn saa yi nga xët ci sa xët mais bu yàggee rek da ngay dem ba miin ko léegi ñu dem ba gis ni xel yu bari ci xale yi léegi nit mën naa taxaw léegi jam nit man imagine jël paaka teg ko ci putu nit daas mu tuuru deret tuuru te yëgoo ko jam nit rey ko yëgoo ko te la plupart lan moo koy waral mooy alcool dina ko waral mooy naan sàngara ak lu mel ni tux ba àgg ci tux yàmba te mami li gën a yées mooy yaa gis loolu waxuma ni muy yàqe sa yaram ni muy yàqe sa jikko mais dalay yokkal jikko ba yonent bi naan sàngara mooy ndeyu ñaawteef bi sallallahu alayhi wasallam yéen sax da koy xalaat nga ni kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam imagineel ki am kersa lool bu màndee kersaam jeex na kon kan moo jur ñàkk kersa ga mooy sàngara bi mu naan am na koo xam ne ñi mu wut a rey ginaar waaye bu màndee mën naa rey nit kan moo ko yóbbu foofa mooy sàngara bi mu naan léegi am na koo xamante ni du sàcc mais soxla na sàngara amu ko nu muy def day dem sàcc pour mën a naan sàngara kon sàngara mooy ndeyu ñaawtee fii léegi nag yooyu nag ngay xam ni moo tax CRD bu ma naan la dafay wéeru ci islam mooy njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la mooy newoon na sàngara mooy ndeyu ñaawtee fi yëpp ñuy gis léegi mami tux mi bari na da ngay seen xale boo xam ne bu la rombee fii da nga naan kii kana ko jur koo xamante ni kenn bëgg koo jur ngir comportement am te damay wax samay élèves souvent ni leen li Baye Talla Cissé di wax naan nit lu muy def bu baaxee xam na bu bonee xam na nee na kuy dagg say wee xam nga fi ngay yem ba doo gaañ sa bopp lu waaye def yaa ko tey commencement bi nag da ngay xam ne araam na tey kii tox commencement nu muy def day nëbbatu kii tox commencement day nëbbatu kii naan sàngara commencement day nëbbatu léegi à la fin day dem nag ba dootu ko mën a nëbbati ndax dafa bokk ci moom sa alquran waxoon ñu ni yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysaru wal ansaabu wal azlam rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun muy aaya bu nu soxna man boo gisee sixa mooy forme bi alquran waxee fii xam nga bu nu woon carte ak naan sàngara ak yooyu yëpp dorog ak yëpp daan ni rijsun sobe la doyoon na sëg bu yemoon foofu ku am xel daan ni sàngara toox ak yi mu àndal ma boole leen mu ne rijsun ñaaw téef la sobe la baaxul doyoon na sëg lu mu sa tagaat min amali seytaan mu indiwaat la ni la jëfu seytaane la de xam nga ba mu ne sobe la doy na mais mu indiwaat ni la min amali seytaane la yow mi am repère sa repère nekkul seytaane nooy def da nga koy bàyyi automatiquement ba mu yàgg loolu day mun a faj tani boobu moytu leen ko xoolal ñoom lay toppee faj tani boobu nga ni teg mun la boo ko moytoo la allakum tuflixoon foo jaar di nga mucc kon munuñoo mucc fekk tox mi nga am munuñoo mucc fekk ñoo ngi naan sàngara munuñoo mucc fekk mi ngi tox yàmba soxna mam imaginer jigéen ju nekk ci kër di sëy ak i wujjoom doomi wujji wàcc gaare oto gàddu mbuusum furi indi ko sëri ca yow sa doom ni tërëf dugg ci kër gi nooy def yow mi doon sëy nooy def sëy wujju nga nekkal te danaa liggéey ne añu doom am na yaayu sonn mais seeni dooma bon yow say doomi wujju gaare oto indi sëri ca ñëw ñi xale yëpp daw waaw jeex na kii wàcc téye mbuusum furi aku cartable yow nga téye butéelu sàngara kii wàcc xale yi daw wut si ko ngir yaakaar lu mu leen jox yow nga ni tëll xale yi daw na ñemetun la lan moo ko sabab mami léegi comparé ma ñaari yaay yooyu ku gën a siggi kon ñu bàyyi si xel ñun waajur yi ni yaral sa doom le olof di wax naan jooyi xale gën jooyi mag jooyu xale moo gën jooyu mag sàngara baaxul yamba baaxul séeréer de jug nag pour xeex loolu pour dindi loolu complètement ba léegi benn xale dootul naan sàngara dootul tux yamba loolu ci argumentaire bi moo nga sa am na fu wax yaakaar naa yonente bi moo ni kullu mushkarin xamrun wa kullu mushkarin xaraamun wa man shariba alxamra fi dunia fa maata fa huwa yutminuha lam yatub
lam yashrabha fil axira si gàttal yonent bi nee na lépp lu lay mandiloo muy loo xamante ne da ngay dem ba nekk dépendance si moom ak lu mu doon nag loo xam ne boo ko amul tàggu ak sa sago mu yàq sa jikko loolu sàngara la te yonent bi nee na sàngara dafa xaraam ku ko naan fii doo ko naan fële te àjjana am na sàngara nanu xaar sàngara yomal xiyam mbokk te moo dàq te moo gën a neex kon sàngara boobu nag lanu jug pour xeex ko nag loolu nag lum lay jural boo demee si argumentaire bi moo lay jural la ñuy wax naan asiqatul xaqliya mooy la santé mentale nga xamante ni sàngara la muy yàq dina yàq xel benn waaye dina yàq yaram ñu ni la santé mentale lan moo koy waral aussi si xel yu bari dépression yi soxna Mamy sa sàngara si la bokk yàmba si la bokk mais am na yoo xamante ni dina yàq xelum nit ba mu yóbbu ko si sàngara sa kër gi la bàyyi ko seeret de jàngat loolu mooy lan am na koo xamante ni torturé bi nu koy torturé dinañ si ñëw si violence yi am si biir kër gi kooku ko yóbbu mu révolté wu yëg ni kër gi bàyyi na ko gën a lante bi am si kër gi comprendre li ma la wax bàyyi nit dem ba mu yëg ni bokkul si famille bi day wuti famille gën a lante bi gëdd yuuxu dóor lu mu def nga ni ko nangam gën a lante ko ak i mbokkam gën a lante ko ak i frère am gën a lante ak i sœuram ak doom ak i nangam nu muy mujje day yëg ni bokkul si famille bi xale heure bu yëgee ni bokkul si famille bi rek day génn violence verbale gëdd yuuxu menacé ko xas su ma doo tekki ab xale baat boobu su soxna Mamy nan ko bàyyi doo tekki jigéen ji sëy si kër ba am doom nga taxaw na doom doo tekki même bu la lëra ne day tekki sax wax dëgg yàlla war a ko wax te soxna Mamy li gën a dangereux mooy koo ni doo tekki dootoo ñaan yàlla mu tekki ndax da nga naan siiw li nga wax am te loolu rek di defee la koo ni doo tekki ah waaju day am sago nga téye sa doom mu yëg ni si la bokk yenn saa nga yedd ko boo ko ne ko nangam bu ma rusloo nangam bul ko gëdd bul dóor si biiri nit bul xas si biiri nit bul ko gënale day tax mu ñàkk doom sa doom bu yëgee ni ñàkk am wala ñàkk nangam ma ko tee bokk si famille bi day wuti loolu fan la koy amee te nit bu meree mën naa naan yenn saa am na ñoo xam seen tox mere ko waral kon yooyu dafay indi santé mentale ginnaaw tox yi ak yooyu dina ko waral yooyu yëpp ay cause la yoo xamante ni wax nañ ni dafay ndax kullukum raa'in nag wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne sàmm nga la ngay sàmm danga ko war a sàmm kon am na violence am na santé mentale yoo xam ne feebar la waaye am na yoo xam ne toxo koy indi ak naan sàngara ak yooyu waaye am na loo xamante ni si biir kër gi la bàyyi ko ku war a dimbali nit dimbaliwoo ko bu sonnee yaa ko sonal yooyu yëpp am na moom tamit leen wax ni te loolu li tax ni war ko moytu alxuraan moo ñu waxoon ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna Allaha shadiidul iqaab mu ni bu leen di yaa gis soxna Mamy xam nga fan la bi àdduna yàqu mooy bi nu demee ba bàyyi yaay ak doom di yar seeni doom yar gi kër gi yëpp la mag mi day yar wujj wi day yar yenn saa yi yaa gis sa doomu wujj sax sa wujj bu waxee sa doom safaan wala mu jubbanti ko yow bul mer daa bëgg ëllëg nga am doom ju baax waaye boo ne ko da nga ko bañ te góor gi nee na bàyyi laaj taala nee na jigéen du xam ñett du gaaw a xam ñett du xam mbaaxu wujjam du gaaw a xam mbonuk doomam du gaaw a xam wilaay ak sëriñam bi ma si intéressé mooy mbonuk doomam lu mu lay wax dañ laa bañ ba xëy nag lan doon wax ni la nga mëntu sa dara kon soxna Mamy loolu santé mentale dof yi léegi bari na te lu ko waral naan sàngara si la bopp lu ko waral dem ba da ngay seen koo xamante ne da lay wane kii nekkul lan moo ko waral biir kër nga violence yi am si biir kër yi kon yooyu yëpp mooy indi nag santé mentale si seret ni pour nit ñi seen xel baaxaat ndax yàlla nag heure fu wax danaan maa ngi wax ak ñi am xel yàlla waxul ak dof nit lay waxal borom xel lay waxal kon luy sàmm xel seeret de jug na pour loolu am pour ñu defar xel yi ba nit ki mën a jàng xam nit ki mën a am xelum dund mën a jariñ boppam jariñ famem
jariñ société am loolu am xel moo ko man soxna Mamy. jërëjëf Mouhamed Madiou Cissé si ñaari thèmes yooyu nga xam ne moom nga ñu tojal mu jëm ci wàllum ndaw ñi nga xam ne ñooy jël yi nga xam ne mooy tax rek ñuy tàggu seen sago lu ci mel ni sàngara beek dorog beek yi ci topp ba tax ñuy sàggaloo kook ak seen sago wax nga ñu li koy waral ak yi nga xam ne mooy tax yooyu yëpp mën a am ak fi mu leen yóbbu waaye plateau bi yamul tey dinañ amal ay yeneen plateau yoo xam ne dinañu toj yeneen thèmes yu am solo waaye question bi nga xam ne mooy mujj wala thème bi nga xam ne moom laa bëgg nga traiteel ma ko mi mujj mooy infection sexuelle transmissible maanaam jàngoro yi nga xam ne day wàllante jëmmitat ci wàllum sëy mi nga xam ne moom moo koy sabab mooy tax lat muy wàllante googu mën a indi lat ay jafe-jafe yu baree bari ci loolu rek laa bëgg nga dugal ma ci muy thème bi nga xam ne moo mujj tey si suñu plateau. bu am solo bu concerné li si ëpp nag jigéen mais teewul it góor am na si wàll ndax jigéen bu amee infection mën naa wàllu borom kër comme borom kër bu amee infection mën naa wàll soxnaam. zina dañuy yàlla terewul njaaloo bayit alaaj taala si ne yàlla terewul njaaloo ndax dafa jàpp ne xelum nit àggu si njaaloo dañu bul ko jige mooy lay tax mu am bul ko def kon benn feebar yooyu dafay wàlle benn dina yàq dina mettil biiru jigéen naq ba day metti wala ku góor ki wala muy tuur ndox muy metti yooyu yëpp infection daf koy waral wala ngay ëmb muy tuuru infection daf koy waral yooyu nag buy am day lor jigéen day lor góor CRSD objectif am mooy santé bu wér nit am ko kon loolu infection boobu dañ koy xeex léegi nag dara wër te tax ñu def ko lu dul maandu soxna Mamy moo tax damay wax ni CRSD nunguwul même planification familiale nunguwul sax ñu defal ko ki amul jëkkër wala xam nga lu tax kooku boo ko defalee planification familiale yaa ko moyloo yàlla léegi mooy yàlla googu mën na si am feebar koo xamante ni am na ay soxna ñëw séq ak moom mu wàll ko feebar bi mu yóbbu ko biir këram léegi ña nga xamante ni da leen a takk si farata si yàlla ak sunna si Muhammad sax am nanu jafe-jafe lu leen ko yóbbe kay mooy yàlla kon loolu la alxuraan di wax naan fitna boo xamul fa muy yem teel la fay CRSD kon nanu jug si loolu pour infection yi ñu bàyyi ko xel yooyu yëpp CRSD dina si continuer waat fi ma koy jeexale mooy infection sax dina am ba si jigéen ji gis règle xam naa dina amaat yeneen plateau ndax règle jigéen dañ koy diviser maanaam jigéen si boppam buy gis règle dañ koy xaaj en 3 parties ñu ne al mubtada mooy une débutante mooy ki doo gis baax kooku dafa am atteem dafa am atteem am na koo xam ne moo attaada la yàgg na ko gis am na habitude bi gis na ko gisatu ko ba xam période am kooku am na atteem ak ki nga xamante ni règle am jeex na deretam di tuuru kenn ku ne am nga atte te deret jooju ñu baal ma si kàddu gi damay jàngale deret jooju même CRSD dafa wax ni jigéen ji gis mbaax dafa war a set hygiène bi dafa war a set lool ndax loola dafay jur feebar benn mu nit encore waajur yi yaay ji war na waajal doomam ñun études yi ñu def ci séminaire yi ñu dem ak CRSD am na fu ñu waxee ni dafa am benn xale bu jigéen bi mu njëkkee gis mbaax dafa tiit ragal ko wax yaayam nu mu def jël suuf ak médicament pour arrêter ko boppam ba indi boppam infection bu méttee métti kon yaay war na waajal doomam wax ko ni ko am na luy ñëw ci yow du lu tabu quoi du lu tabu c'est normal lu normal la ci jigéen lu ni lekk ak naan normale noonu la gis mbaax normale noonu la normale ci ki am doom noonu la normale ci jigéen ji nga xamante ni ëmbul weeru jot c'est normal du lu tabu yaay war naa mën a wax ak doomam am na luy ñëw bu ñëwee nangam ak nangam nii lay mel nangam ak nangam waaye foofa da nga war a set witti serviette yi ngay utiliser dafa war a set CRSD ne pour jigéen nag wér du am infection ba koy wàlle du ko wàllu jëkkëram kooka it war naa mën a set am na sax ñu ni wax ni ñu baal ma si kàddu gi ba si li ñuy jiital jiit laay yi ñuy jiital muy góor ak jigéen muy mu ni boo ko fóotee comme jigéen ju gis mbaax par exemple mu ni boo ko fóotee
yenn saa yi da nga am complexe weer ko si naaj bi da nga koy bàyyi si salle de bain bi microbe yooyu naaj yooyu leen waroon a rey léegi yaa ngi ko bàyyi si salle de bain bi microbe yaa ngi si biir loolu nga doon sol du dee ndax salle de bain bi daa sedd waaw dina dem ba wow nag mais microbe yaa ngi fi kon nooy def da nga koy weer fu tàng naaj yooyu mooy rey microbe bi mu sedd witti ba du la jural benn feebar kon yow miy weer si salle de bain baax na de xëy na da ngaa am kersa waaye wuutal ruq bu am naaj nga teg ko fa loolu la CRD di wax naan yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bari na it li joxe infection loolu alxuraan moo ñu ko aaye woon mooy sa soxna am mbaax ngay séq moom rapport wa yasalunaka an il maidi hul huwa aza faatasilu nisaa fi l maidi wala taqrabuhunna xata yatharna alxuraan nee na sa soxna bu gisee mbaax sore ko bul séq ak moom loolu alxuraan aaye rek am na lu muy lor kon loola si wàllu IST muy feebar yooyu di am CRD jug nag si taxawaayam ba wax la yow ni ngay def ba feebar yooyu doo ko am bokk na si maandu si ku amul borom kër ki am borom kër wala ki am soxna mu maandu yam si ay soxnaam wala jëkkëram benn te it nga waajal sa bopp pour boo gisee mbaax hygiène bi nga sol nga war a set wicci waaw bul solaat lu am micro wala boog même foofu entre parenthèse loolu ngay weer ci salle de bain bi bu demee ba wow xëy na peut-être am nga kersa génne ko weer ko boo ko weer ci salle de bain bu àggal tàngalal fer nga repassé ko boo ko passé rek mu tàng micro bi dee na mais bul ko solaat noonu dafay joxe infection soxna maman mi loolu mooy liggéey bi nga xamante ni ci côté boobu. jërëjëf Mouhamed Madiou Cissé ci ponk bi nga xam ne moom nga ñu traité mu jëm ci wàllum infection boo xamee nit mën na ko wàll soxnaam góor it mën na ko wàll jigéen it mën na ko wàll borom këram mu doon yoo xamee day lor ki nga xam ne mooy ku jigéen ko waaye di lor ku góor ki it macha allah nekkul rek loolu moo koy joxe wàllum set it daf ci am solo loolu ndax it mën naa tax nga mën a amee li nga xam ne moo di infection transmissible boobu nga xamee day wàlle kon dañu lay jox kàddu yi rek Mouhamed Madiou Cissé di la jaajëfal it bu baax ci nangu bi nga nangu ñëw ci suñu plateau fii ci Thiénaba TV ngir ñu mën a toj ponk yu am solo yi nga xam ne partagé nañu ko ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp kon dañu lay jox kàddu yi rek su ko defee nga tàggoog mbokk yi la doon topp. ñoo ngi jaajëfal ñi ñuy suivre ñëpp ñu wax leen ne cadre de religieux pour la santé et le développement di CRSD bi nga xamante ni moo regroupé kër diine yëpp. ñun yàlla dogal ñu représenté fa Thiénaba donte xëy na matuñu ko waaye yàlla dogal na ñoo ko fa représenté nga xamante ni ki ko jiite mooy Serigne Saliou Mbacké doomu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké ñuy liggéey nag si lu bëree bëri xëy na tey lañu ñëw Thiénaba TV te dinañ fi yàgg di ñëw liggéey argumentaire bi nga xamante ni mooy argumentaire religieux pour la promotion de la santé des adolescents et des jeunes muy wax ci wàllu ndaw ñi seen wér-gu-yaram muy liggéey bu am solo boroomi xam-xam ñoo ko def dajale ko liggéey ko ba pare jox ko ay boroomi xam-xam ñu saytu ko ba àggal ñu génnewaat ko joxaat ko ñeneen pour ñu doog ko valider ñu kon liggéey boobu rek mooy liggéeyu CRSD doon amaat na beneen argumentaire buy wax ci tansimu nasli incha allah dinañ ci ñëw xëy na ci fan yi bu neexee yàlla kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp di wax rek ni ñu ñaanal CRSD liggéey bi xëy na rëy na yaatu na ndax ci Sénégal gépp la ba ci sous-région bi sax am nañ fa ay membres kon dañuy dem fu ne di liggéey pourquoi pas bu fekkee dañ ñuy yóbbu fu nekk ñuy waxtaane lii est-ce que jaaduwul ñun bu ñu représenté Thiénaba ñu ñëw waxtaan ci ak waa Thiénaba ndax jàpp naa ni CRSD pour li liggéey pour dimbali jigéen war nañ see boole jigéenu Thiénaba pour ndaw ñi war nañ see boole ndawi Thiénaba loolu rek ay tax ñu wàcce ko ba ëgsi fii jàkkaarloo ak yéen di jéggulu di jaajëfal nag Thiénaba TV baax ak CRSD salaamaaleykum wa rahmatullah soxna Mami. jërëjëf Mouhamed Madiou Cissé ñun waa Thiénaba TV amoon nañu mbégte lool nga ñëw si suñu plateau fii ci Thiénaba TV ñu daal di leeral ay thèmes yoo xam ne am na solo lool yoo xam ne ñëpp jariñ nañ ci man mi jariñu naa ci mbokk mi nga xam ne rek mu ngi may seetaan xam naa mu ngi naan Mouhamed Madiou Cissé daa war a dellu si waat la ci plateau bi ngir toj yeneen thèmes yi nga xam ne am na ci la ci livre bi nga xam ne dañ ciy wax ci wàllu argumentaire religieux am na ay thèmes yu bëree bëri yoo xam ne def nañu ko ci biir incha allah dinañ amal ay yeneen plateau yoo xam ne dinañ ci
ci gën a toj yeneen thèmes yi nga xam ne dina am solo si suñu dund waaye dina am solo loolu surtout ndaw ñi ndax ndaw ñi lat ñoo tax ñu daal di xaatim argumentaire religieux ndax lépp lat loo xam ne wax nañu ko ci rek si suñu diine la soqeekoo daal di ñëw ci ñun lat alxuraan moo ko wax ñu daal di koy partager ak ñun ñi nga xam ne ñooy gëstu ngir mën a jariñu ci loolu ki nga xam ne mooy chrétien bi lat dañoo dugg ci bible am daal di génnee yooyu ngir moom it mu mën cee jariñu ki nga xam ne lat moo nekkoon ci waxukaay bi mooy soxna Mami Diallo àndoon nag ki nga xam ne mooy Alpha Ibrahima Sarr ci caméra bi jaajëfal nañu leen. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. وللشيب عهد يبغي أن نسونه